asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar bu baax, di leen bal waqt, di leen balaq. gannaaw waxtaan yi nga xam ne moom lañ fi tàmbali woon ci li ñuy wax doxinu diine ak jamono, defoon nañ ci lu tolloog juróom-ñeent. tàmbale woon ko ci ñetti diine yi nga xam ne mooy lislaam ak diine yahud ak diine nasaraan, ak seen menn maam mi nu bokk muy Seydina Ibrahim, ak fi yahud yi jaar yépp ci doole ji ñu am ak yu bari yu ñu doxal ci histoire àddina, ba ci révolution yi am Europe yi nga xam ne ñoo daaneel nguuru donnante yi, mooy li ñuy wax aristocratie, ak juddu société secrète yi muy li ñuy wax franc-maçonnerie yi, illuminati yi, ak laltaay yi nga xam ne moom la ñu am, ak li nga xam ne itam moo ci topp muy révolution yi bu Amérique 1776, bu France 1789, ak révolution yi am yépp ci Amérique yi ak bu Turquie, nga xam ne waxoon nañ leen ni mi ngi bàyyeekoo ci dem ne yooyu muy juif yooyu ñuy wax ne ñoom dañoo tuub dugg ci lislaam, tuub goo xam ne du dëgg ci ñoom. gannaaw gi mouvement bi ñuy wax jeune turc ci la juddoo, révolution bi nga xam ne tey Turquie nga xam moo tolloog ancien empire ottoman, moom moo ca raxas l'islam ba mu set wicc, raxas ca mbindu arab mañ doon bind, indil leen lettre latin yi ñuy bindee ci turc ak li fa xew yépp, ba agsi ci nit ñi émancipé bi ñu émancipé ci yàlla, góor ñi émancipé ci yàlla, jigéen ñi émancipé ci góor ñi, ak yi nga xam ne moom la ñuy wax féminisme, fa mu tàmbalee ñu tënk ko ba foofu la ñu daanelee sunu kàddu. léegi nag lii nga xam ne moom la ñuy bëgg a leeral mooy société occidentale yooyu nga xam ne dafa nekkoon aristocratie ba yàgg mu nekk ay forme de gouvernance yoo xam ne moom la ñuy wax république yi. république yi nag moom moo jur société de classe yi, ak fii ñu toll lan moo fi xew ci diggante bi. mu am nag ku ñuy wax Hannah Arendt, mi ngi juddoo ci Allemagne ci 1906, mi ngi faatu ci 1975, doon ab yahud bu jigéen boo xam ne mujj na jël nationalité Amérique. moom nag loolu ñuy wax phénoménologie moom la def jàng, muy loo xam ne lu jékki-jékki feeñ naka nga koy jàngatee. mu nekk loo xam ne ci wàllu falsafa lañ koy boole, mu nekk tamit loo xam ne mën nañ ko defal étude scientifique ak étude systématique, def ci njàngat moo xam ne itam maanaam phénomène boobu ba mu juddoo ak ya nga xam ne mooy na yëf yay toppante, ak seet ba xam ndax am na mantiq bu nekk ci biir muy logique. waaw kon événement bu mel noonu nag nga xam ne dina am yu mu dugal yoo xam ne mooy ya ko jiitu ba waral mu am, ak ya nga xam ne mooy la cay juddoo topp ca ba moo tax moom mii mu doon wax ni maanaam li ñuy wax théorie politique moo gën a nekk yitteem que falsafa. moo tax loolu
boo daan wax boo ko daan laaj li ci ëpp dafay leeral ni politologue la maanaam li ci ëpp daal mbirum politique ak jàngat ko moo ko gën a yitteel falsafa. mu ngi jéggalu bu baax soj mi dafa mel ni lu xaw a yaatu ci jamono ji ñu toll. ndax dafa jàpp ne li ko dalee ci Aflaatoon moom la ñuy wax ñun Platon ak nitu falsafa yu bari dañuy jéem yenn bind yi ngir maanaam gëstu ba gis ci maanaam li ñuy wax fondement théorique maanaam yenn yi nga xam ne day am fan lay sukkandiku ci xalaatu doomu aadama ba noppi ak nag ya nga xam ne mooy jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax nit ñi mën koo taxawal ba mu am jëmm muy loo xam ne dana tax nit ñi loolu mën a feeñal benn politique boo xam ne bu am taxawaay lay doon bu am doole. moo tax mu jàngat benn phénomène boo xam ne dafa juddu ci biir état nation yi nga xam ne ñoo daaneel aristocratie yi ñu koy wax totalitarisme. moom nag mu nekk loo xam ne it lu yéeme la ci biir xew-xewu jamono. am na ci réew yu mu gën a feeñ ëpp fa doole. loolu incha allah dina génn ci baat yu gàtt yi nga xam ne moom lañ doon bind ngir jéem ko leeral ndax dafa nekk loo xam ne moom concept la rek bu génn boo xam ne bi mu amee moom nag mu jéem koo jàngat jéem koo li ñuy wax chargé de définition wutal ko ay ponk yoo xam ne ci lay taxaw ba ñu mën a wax ne kat lii mooy totalitarisme. ñun nag gisin wiñ ci am rek mooy gisinu jullit ak taxawaayu lislaam ci biir état nation yooyu ñoom naka la ñu bëgg a gisee mbirum lislaam ci biir ak idéologie bi ñuy wax totalitarisme. ndax àddina bi dafa amoon ay réew yoo xam ne ci aristocratie la doon dox. aristocratie yi nag mooy réew yi nga xam ne dañuy donnante nguurug donnante lay doon su ko defee ñoom ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon nit diine yi mooy li ñuy wax les clergés ñooñu ñoo daan yor nguur gi waaye li tax ñu mënoon a lëkkaloo di ko def mooy ki ñuy wax buuru àddina bi moom dañ koy jàppee koo xam ne dafa toogal Isa ibn Maryam ci nguur gi dafa yor saayiru nguuruk Isa ibn Maryam maanaam moom la ñuy wax pouvoir temporaire vicaire du Christ. loolu nag gën a bare Europe rawatina nag sax ci juddug France bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci bi ñu baptisé buur bu njëkk bi muy Clovis te mu nekk koo xam ne ñoom buñ daan fal ci biir église la ñuy fale seen buur. loolu nag booba jamono ñii rek ñoo yor tedd nga ji ñi ci des ñëpp ay jaam lañu rek yoo xam ne yu ñàkk solo rawatina nag li ñuy wax doxandéem yi mooy yooye jamono li ci ëpp mooy yahud yi nga xam ne ñoom ñoo yor économie bi nekk ay nit yu am xaalis nekk ay commerçant yu am doole waaye ñoom amuñu benn àq ak benn yelleef mooy ñoom daal boole wuñ leen ci doomi réew mi. kon loolu ñoom li ñuy wax citoyenneté ak yooyu yëpp maanaam dañ leen ci génnee ñoom li ñuy wax discrimination totale moo dal seen kaw. bi ñu demee nag ba jamono toll fi ñuy wax la période médiévale muy ñu li ko jàpp 1300 1400 nangam nekk nag loo xam ne ñoom yenn ci borom xam-xamu tubaab yi dañ ko attee
période boo xam ne dafa xaw a deltu ginnaaw ñàkk solo ngir xeex yu bari yi nga xam ne xeexu diine la ak it yenn yi nga xam ne église bi defoon na ko muy inquisition yeeg xeet yooyu yëpp loolu yëpp leeraloon nañ ko ci waxtaan yi jiitu. dafa am ñoo xam ne nag léegi mooy yahud yooyu nga xam ne am nañu doole dañu nekk ay mécène maanaam dañoo yor seen alal ba pare nekk ay borom xam-xam am doole lool nag wëlbatiku nag ndax ci misaal ni ma la koy mën a leeralalee mooy boo gisee borom xam-xam bu mel ni Serigne Abdourahmane bu Daarul Mu'ti nii mu mel bu fekkee ñoom ci yahud yi nga xam ne li ñuy wax sommité intellectuelle dëgg-dëgg dafay boole xam-xam ba fa mu toll noonu la wërsëg way toll ak xam-xamam ci wàllu économie ba dafay jéggi dayo lool. ñooñu nag ñoo jaxasoo ak niti falsafa yi ci tubaab yi ak ay maanaam bindkat yi ak waykat yi ak ñi nga xam ne ay artiste lañu di waxtaan ak ñoom ba pare gàddul leen seen wàllu àddina yoral leen lépp ngir ñu mën a tal li ñuy wax seen production artistique moo xam ci wàllu falsafa la wala lu mu mën a doon. ñooñu nag ñooy wëlbatiku nag di waxtaan ak ñoom ba mu mel ni nit koo xam ne xelam dafa yëbb ci biir xelum boroom xam-xam nii muy waxtaanal nga xam ne ñoom tàmbali nañu di bind loo xam ne dafay génnee yàlla ci organisation sociale bi ñoom ñu tuddee ko li ñuy wax la période des Lumières mooy kat liñ jàpp mooy nit fonkam diine ak gëmam taxawaayu diine ak yenn yi nga xam ne diine dalay tere nga xalaat jëm ci wala nga doxee noonu wala nga dundee noonu ñu tuddee ko ignorance ñàkk xam waaye doomu aadama dafa war a am liberté ci xelam ak ci doxalinam ba lu ko xelam may rek mu sañca te du ca sóoraale yàlla mu mën koo def na mu ko bëggee. loolu nag nekk xeex boo xam ne ñoom yahudi yi ñoo ko xeexee diine nasaraan ba société secrète yi ci la ñu juddoo muy franc-maçonnerie ak illuminati yi ngeen di dégg ak ñëpp ñoo xam ne dañuy def occultisme maanaam diine la waaye nag li ñuy def lépp dañ koo nëbb ci secret lañ koy defee. loolu nag moo jur li ñuy wax révolution yi ndax ña daje ci société yooyu ñooy dem di xalaat naka lañ fiy jëlee nguuru donnante yi naka lañ fiy jëlee itam niti diine yi mooy ñoom liñ daan wax vive la république à bas la calotte ba yàlla dogal ñu daaneel leen léegi nag indi nag loo xam ne bokkoon na ci seen xalaat muy organisation sociale bu bees nga xam ne li ñuy wax état nation bi mu juddoo rek ci la classe sociale am muy bourgeoisie ak moyenne classe classe ouvrière prolétaire yooyu ñuy dégg rek ñoo xam ne nit ki fi wërsëgam toll ñooñu lay nawloonteel ñooñu lay jaxasool ñooñu lay dëkkal maanaam xeetu dëkkin wu bees am xeetu dundin wu bees woo xam ne fi wërsëgu nit ki tollu am noonu lay juddoo te loolu itam dafay nekk loo xam ne moom naturellement la juddoo ci biir état nation yi donc loge yi nga xam ne ñooy loge société secrète yi li ci ëpp nag xalaatu doxalinu réew mi ak organisation sociale bi foofa lañ koy waxtaanee ba noppi mu door a dem nag ci li ñuy wax gouvernement yi ñu doxal ko état doxandeem yi nga xam ne mooy yiñ doon wax mooy yahud yi surtout ñoom léegi nag wërsëg may na leen ñu am doole lool
ci wërsëg woowu nga xam ne nag may na leen ñu am doole ba jàppale ñi ma doon lim léegi ba révolution yi juddu naturellement ñoom dañuy daal di am li ñuy wax nationalité yi ñu daal di tàmbale nag am ay droits de citoyenneté ci biir société occidentale yi tàmbale itam di def ay li ñuy wax partenariat public privé mooy léeg-léeg nguur gi soxla xaalis boo xam ne maanaam ñoom ñoo koy financé wala nguur gi du am doole ji mu sollicité ci ñoom ndimbal ngir mu financer loolu mooy li ñuy wax alliance verticale loolu élite yi nga xam ne mooy élite juive yi ñoom ñoo lié loolu ak pouvoir yi nga xam ne ñoo fi nekkoon en place mu jur nag tamit beneen haine boo xam ne ci maas yi parce que dañuy daal di jóge ci koo xam ne dañ ko beroon lasare ko yóbbu ko ci foo xam ne dooleem ak wërsëkam da ko fay daal di yóbbu ndax organisation sociale bu bees bi muy société des classes haine boobu nag nga xam ne maas yi muy classe inférieure yi néew ju doole yi te ñoom naka jekk ñu nekk ñu dëkk ci dëkk bi mooy des citoyens de souche juddu tamit seen diggante ak yahud yi waaye li ñuy wax échec des états-nations dafay daal di am loolu dañoo dox tuuti rek ñu gis ne société de classe yi jur na ay frustration yu bari jur na mécontentement bu bari jur nay problème yu bari loolu nag indiwaat nag beneen gis-gis ak beneen bëgg-bëgg boo xam ne ci biir doxalin boobu moom la ñuy wax ay régime totalitaire waaw loolu nag régime totalitaire yooyu boo ko doon xayma da nga naan ab jàll la boo xam ne naqar yi ak mécontentement yi ak inégalité régime politique yi nga xam ne gannaaw tamit guerre mondiale bu njëkk bi ak it ci biir waajtaayu ñaareelu guerre mondiale bi maanaam ci la ñu juddoo muy ñaar yoo xam ne moom mën nga koo seppi génnee ko ci wane ne sax nii lay doxee maanaam régime totalitaire benn boo xam ne muy bu Allemagne bi ñuy wax nazisme muy totalitarisme ak it totalitarisme boo xam ne moom la ñuy wax communisme entre autres mu wax nag ne li ñuy wax état totalitaire dafay nekk état boo xam ne dafay sukkandiku ci idéologie d'abord maanaam dafay daal di am benn gis-gis boo xam ne moom lay daal di sukkandiku muy gis-gis boo xam ne dafa jikki-jikki rek juddu ci ay mer yoo xam ne ci biir société de classe yi ci la juddoo muy wuute gi nit ñi wuute am ak wërsëg ak doole mu daal di bëgg a ñëw nag dindi loolu lépp indiwaat benn société boo xam ne dafay daal di yemalewaat nit ñi ba yooyu ñu doon gis muy naqari ak di metti daal di dañ mooy li ñuy wax massification mooy société de masse ñaareelu màndarga bi mooy dafay nekk régime boo xam ne parti unique moo koy doxal parti unique boobu itam benn pensée politique lay am benn gis-gis lay am ci wàllu politique ñépp dañ cay war a tënku benn njiit itam lay am boo xam ne bu am doole lu mel ni Lénine wala Staline wala Hitler nga xam ne ñooñu nguur gi dañ ko dul bokk ak kenn duñ ko séddoo ak kenn lépp ci seen loxo lay ne bi ci beneen tomb bi itam mooy li ñuy wax répression maanaam képp koo xam ne yow d'accorduloo ci doxin wi wala ànduloo ci bu boobaa wala ñu njortal la ko rek ba mu fés
dafay am ay société secrète yoo xam ne ak ay organisation lu mel ni ay SS yi amoon Allemagne ñooñu dañuy jàpp opposants yi di leen yóbbu ci ay camp de concentration di leen fa fitnaal ak di leen yaraat di leen torturer di leen duma ngir ñu mën a wëlbatiku nangu doxalinu état totalitaire bi ak di leen defloo ay entraînement ak yu demee noonu ba ñu nangu ko mu nekk itam xeetu société boo xam ne dañ koy ndar kepp dañ koy doxalee noo xam ne foo toll da nga yëg ni ñi am na ñu leen téye ba noppi nag mu am propagande nga xam ne fu ñu toll rek day mel ni zikkar lay doon ci ñoom ñuy wax nit ñi ne leen doxalin wii mooy sunu doxalin gëm-gëm bii mooy sunu gëm-gëm nangam ak nangam foo toll ci mbedd yi ci panneau yi ci statue yi ci angle yi fépp télévision rajo lépp propagande lay def waaw kon régime politique la boo xam ne itam daanaka début 20e siècle bi rek ci la juddu muy nekk tamit baat boo xam ne boo demee Italie daanaka benn journaliste moo ko njëkk a jëfandikoo digganteem ak Mussolini ndax booba dañuy nekk ci élection yoo xam ne législative la mu minoritaire à l'Assemblée nationale nga xam ne amul lu yaakaar ne dina mën a am majorité ci Assemblée nationale bi muy italien bu ñuy wax Giovanni Amendola kooku nag mooy wax ni Staline ni mu Mussolini ni mu def ba majoritaire Assemblée nationale méthode bi mu utiliser mooy méthode totalitaire loolu nag sax gannaaw gi ci la Mussolini moom it taxaw di wax ne man li ma bëgg mooy un état totalitaire te it xam ngeen ne Mussolini moom ak Hitler ñoo bokk vision politique rek mu ba léegi xeetu totalitarisme boobu la waaw régime boobu itam bi nga xam ne mooy régime communiste bi jëkk ci histoire moom it dafa nekk totalitarisme boo xam ne Lénine ci boppam moo ko bind moom moo nekkoon chefu parti bolchevique moo nekkoon chef gouvernement moo nekkoon aussi chef international communiste baatu bolchevique ci boppam Lénine ci boppam moo ko inventé mais fi mu wuute ak totalitarisme bii nga xam ne moom la Hitler doon doxal mooy Hitler moom race la gëm boo xam ne mooy race aryenne donc amul woon international nazi nangam ak nangam waaw gis-gis politique la nag boo xam ne dafay ànd ak domination totale boo xam ne nit ki ci boppam dafay ñàkk monopole ci boppam lépp nguur gi daf koy yor daf koy téye mooy li ñuy wax parti état day am tamit dëgg-dëgg violence ak chef bu am doole Mao Tse-tung aussi totalitariste la ak Pol Pot Hitler ñooñu gis nga charisme bi ñu am ba tey daanaka di nga mën a lim ñu mel ni Xi Jinping ndax après yooyu yëpp dinañ ci ñëw parce que liggéey bu am solo la boo xam ne jamono dafa toll foofu ci mu mel ni dafa dëppoo ak li ñuy wax mondialisme bi nga xam ne moom la état yu bari di dox waaw loolu nag ci ay révolution itam ci lay juddoo moom toujours état totalitariste dafay juddoo ci révolution donc loolu itam mandarga la bu ci am solo boo xam ne mat naa bàyyi xel xam naa ne dañu koy gàttal jéem ko def ci ñaari vidéo su ko defee beneen bi incha allah dinañ leen indil yeneen mandarga yi nga xam ne moom la totalitarisme di feeñal ci nit su ko defee gannaaw gi dinañu mën a tënk li tax ñuy wax
totalitarisme numérique bi nga xam ne moom la ñuy wax mondialisme ak G5 ak nanopuce yi nga xam ne moom la ñuy wax RFID ak rôle bi ci confinement bi joué incha allah ci beneen waxtaan boo xam ne dinañ ko ci dolli. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf.